Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndem si yàlla asu soxna hôpital ba mu faatoo libération nee nañu ndekete doomam fa njëkk a faatu ñu nëpp-nëppal ko yëral xët mu njëkku yéenekaay bi Modou Mboub di jëkkër asu soxna moo wax waa libération ne ci weeru mars 2019 foofee ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga asu soxna accouché woon na fa waaye xale bi ba muy judd prématuré la ndax ëmbub 7 mois. transfert d'argent bi wóor Ria seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO am ci l'hôpital boobee nekk libé nee nañu naar na leen a wex xat asu soxna ak anam yi mu faatoo ci seeni loxo mooy coow ak mbambu ci réew mi police bu Louga tàmbali na ci ab enquête am démb it yéenekaay bi nee nañu direction bu l'hôpital ba def nañu ab conférence de presse doon indi leeral ci li xew waaye waxuñu fa benn wax bu taxaw maître Patrick Kabou di avocat bu famille bi dañu wax ci biir journal bi ne bi ma déggee directeur l'hôpital bi mu wax bu nuppi dama russi ma toog génnam gi gàcc la mu ne noo mën a jiite ab l'hôpital jigéeni biir ñëw fa war a mucc ñu sàggane ko ba mu faatu mokki mu ëmb nga toog di ca wax war a leeral nit ñi war leen mën a wax lu ñu dégg defoo ko waaye mel ne koreet ci kaw nit ñi nekkeewu fa dara lu dul di xaxar ak di corriger presse bi source waa nañu am na ñetti mission yu ñu yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu dem gëstu ji ba am lu leer ci li ñu wax ne moo fa xew journal bi dolli ñu ci ne dem si yàlla asu soxna 2019 defoon na avortement boole ci kit dafa amoon hypertension loole rek waroon naa tax ba mu duggee ci l'hôpital ba ñu waroon koo bañ a sàggane ci xët mu njëkku la témoigné ay témoignages ak i confidence yu bàyyeekoo ci ay jigéen yu mas a accouché ci hôpital yi ak coonaakub mitit wu ñu fa dund ba ñu fay matu l'observateur jaari ci coow li defub gëstu bu yaatu ci xar kanam wu ñaaw wi hôpital yi réew mi amee ak càggante ak cuune ak plateau médical bu màgget yéenekaay bi jàpp na ne yi bokk na ci waral insécurité sanitaire gi nit ñuy dund bu ñu woppee ba dem l'hôpitalub Louga ak la fa xew l'observateur mi ngi ñuy wax ne njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci ba xam le ne santaane nañ ñu leeral yëf yi te fu ab rëq-rëq am dee su ko jéggale mbir meneen mu ñu mënut a jéggale journal L'Info nee nañu moo di la xew ci Italie di benn doomu Sénégal bu pëlisub Italie fitnaal toroxal ko ba yëf yi wër àdduna yéenekaay bi nee nañu jëf joojee merloo na lool moodu ci réew ma démb ñu bari ci ñoom ànd nañu ak ambassadeur ba di Pape Abdoulaye Seck dem gise ji ak maire bu Florence ak it kilifa yi jiite polisub dëkk ba samedi ji di ñëw ñoom doomi Sénégal ya fa nekk nee nañu dañuy manifester ca Florence ngir ñaawlu li ñu def doomu Sénégal bi ñu dellu si Sénégal wax ci njëgu dund gi ak xibaar bi ci Abdoulaye Daouda Diallo joxe Le Quotidien xamal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances démb ci assemblée nationale wax na fa juróomi téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom-ñaar di 557 milliards état bi def na ko ci xeex njëg yi yokk Sud Quotidien ne ko dalal na it xelu député yi ci anam yi ñu war a séddale recette yi war a tukkee ci pétrole be gaz bi ñuy séentu ci réew mi Soleil national nañu ngir bañ genn xiini mi na moo waral ñu def ko ci loi ba noppi verrouillé loi ba tëj ko ràpp ñu ubbi ngàpp journalisé ko xëy na dañu xamal ne ministre de la république ba woon di Samuel Sarr ci contrôle judiciaire ci la nekk jamono ji l'homme des affaires bii di Cheikh Amar moo ko yóbbu ci yoon di ko toppe ak njublang mu di abus de confiance source waa nañu Cheikh Amar nee na 2014 Samuel Sarr dafa ñëwoon ci moom ne ko président Abdoulaye Wade nee na nga àl ko 2 milliards Cheikh Amar ne mu yëkkati xaalis bi jox ko te xaalis boobee ba léegi Abdoulaye Wade musu cee jottali leen ma l'observateur ñu wax ci responsable APR bu mag bi nekk ci joote ju rëy ubbil yéenekaay bi ab responsable bu nekk ci parti Macky Sall bi di APR ñu naan ko SM Okoli yéenekaay bi nee nañu moom waa ji dafa sàggan ba ay photom ak i vidéom yu bon mujj ci loxoy xale bu jigéen bu mu doon génnal xale bu jigéen ba jël image yi di ko ci santage ba waa ji mujj ko yóbbu police yëf yi ma nga xewee ca Thiès ak leneen lu garaw lu fa xew journal La Tribune ak la yéenekaay xëy nañ ko ci seen xëtu njëkk ca quartier Madina Fall lañu bett ñaari góor jigéen benn waay ak nijaayam ñuy def yëfi saay-saay ci seen biir oto ci digg weeru koor wi transfert d'argent bi